والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مباكي تيلي سبكتاتر فيزيون افريكان تي في ينغا ام بكتي لولو رن فكي 3ème ايديسيون غامو لون اورغانيزي في تي بانجا تي انفيتاسيون سونو خري سونو سوبي تيرنو حسينو جون ني فكي في نك ما شاء الله سيرني باخ جوغي فوني تي ديك يو خامني وور بانجا ñew wisu wote l'islam woné wote yene sallallahu alayhi wasallam wote cheikh ahmed tijani wote cheikh ahmed bamba ci danaka fo lal ci l'islam rek ci keur diine senegal yep ngi tew fi imam al hasan diouf tok fi ci dugar ñu leen ni ñu leen di fay ñu jaar bu baax baax leen fay len dalal ni bok ak yeen ngon ci muy gamu bi ni nuyo wa vision afrique ñom ñep ñu fi tew ak ñu fi tewul yep di len ñaanal yalla yalla mi katnal yalla yalla katnal len mana television bi ngeen ko bëgg agalé yalla yalla agalé ko fa ni nuyo kilifa yi nga xamne ñom ñoo fi tew waye may jital nuyu ci suñu mbokk bi ci suñu wolere muy dali sek bu daga mu andak delegation bu yaatu ma sha Allah ñun ñu bok ci delegation bobu am ño xamne daga lañu bayiko am ñu bayiko dugar am ñu bayiko buxu am ñu bayiko yenen gox yu fassantiko Dakar kazalik ñom ñep ñu tew ñu and ak mom bokk ak mom bes bi ñu ñew ci gamu bi waye nak dinañ ci sante yalla subhanahu wa ta'ala bam ñu maye ñu tew fi mu nek mbir bo xamne lepp dafa teunku ci jaamu yalla ndaxte kilifa bu mag bi nga xamne mo fi nekkon moy suñu mam Babacar Ndion pas pas bi mu amone ci diine bi pas pas bi mu amone ci tarekha bi wa gox bi wa bañ ci lolou lañu nek ñu andon ko ak ñom muy mak ña ñu amone ci pas pas bu yaatu wa tabarakallah mak ñi yalla dogal ñom ñu deddu waye ñom bala ñu deddu fekk ñom nampatal nañu xalé yi ñu jangal leen wan leen fi ñuy tek seen tank xalé yi fi def tay ji am pasteur bo xamne bu reey la ñu top ci tanku mak ñoñu fa tabarakallah ñom ñu organiser wu comme mak ñan ñu organiser wu mu nekk daaira bo xamne nekkon na ci banja xalé yi wutu mak ñi ci liggey ba nga xamne mom lañu doon liggey ci daaira bi muy daairatu an-ni'ma fa tabarakallah ñi nga xamne ño ño ngank daaira bobu ñu leen di ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala yalla yalla katanal len daaira bi yalla subhanahu wa ta'ala jappale len ci bo seeni mebet ci daaira bi yalla motali len ko mu nek president Djibi Dione andak secrétaire muy Ousseynou Ndion Djibi Ndion ak Ousseynou Ndion fa tabarakallah ñu ngi len di ñaanal ak équipe bi nga xamne ñom lañu andal ñu ngank daaira bi ak jeunesse yi nga xamne ño nek fi ci banja wa tabarakallah ñom ñepp ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla jappale leen yalla yalla katanal leen wa tabarakallah ci seeni paste ci seeni pas pas kazalik tay ci ngon si avant muy goudi def nañu cérémonie bi mu nek lo xamne ma sha Allah cérémonie bu am solo la bu yaatu la mbokk yeb tew kilifa yeb tew wa tabarakallah cérémonie bi yalla dogal ñu passé ko jamm bo fi mu tollu ni ñu ngi préparé dem ci gamu ba man nal ko magal te buñu waxé gamu bi fa tabarakallah nek na lo xamné lu am solo la ci dëkk bi fonk nañu ko ñu yob ko ci dimension bo xamné reey na lool yaatu na lool ci ñom ngir lan ñu bayyi xel jëm bu tedd ba bi nga xamné mo représenté won safen yépp daan ñew diko ziyara muy suñu mam bi suñu nijaay muy Babacar Ndion
yalna yalla yok leram yalna yalla yeesal jegal ci mom yalna yalla yok yermande ci mom jëmma jojo lim fi instauré won lim fi tawaxone mo fi nek ba legi ñom Ousseynou ak ñu andal ak président Djibi ñom ñu nek ci lolu naw yépp ñu and ak ñom ci liguey bi ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalna yalla jappale len yalna yalla jappale len yalla taxawu len yalla tap xolu ndaw yi amen mu woyof ñu mëna and ak ñom ci liguey bi wa tabarakallah ñu ngi sante bu baax ba ci wala bobu waye nak duñu faté sante mbokk yi nga xamné bay nañ seen ité yépp ñu tew fi ngir lan ngir mbokk ñu tew fi ngir lan ngir am di jam ñu tew fi ngir woloré ñu tew fi ngir magal guddi sayidina muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla ñu passé guddi gi ak jam yalla yalla nangul ñuko dañ ko fekke ren mu nek 3ème édition ñom bañ ko tambalé ñu def 1ère édition ci gannaaw bañu wuto mak ñi ci seeni pass pass dañ né tout le début c'est difficile ñom nañu tambalé metti won na lool waye yalla dogal na bu ñëk ba mu réussir ñu ñew ñu def 2ème édition mu gëna réussir waye tay ñu ci 3ème bi ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla yalla taral guddi gi bañu am ci ndam bo xamné dina sut lañu amone ci ndam ci yu wéssu té yalla yalla samal ñu guddi gi bo at bu jot rek yalla yomb ci ñun at bu jot yalla yomb ci ñun ba taxna ñu ngi ñaanal président Djibi ak Ousseynou ak gaay ñu andal yalla yalla katanal leen yalla nañ fi yag lool yalla yok seen jam yalla yok seen wergu yaram yalla yok seen wërsek ndaté wërsek bi bu yokko rek booba liggéey bi dana gëna yomb waye nak duñ la faté sante ngir lan ngir jam bi ñu andal muy ko bax ci ñun ko am ciofel ci ñun ñu ñew and ak suñu nijaay muy Ibrahima ñu and ak suñu mag muy Moussa John bi ñu and ak Moussa Samb muy Wolurem muy Amdi Jamam ñu and ak kilifa yi yépp tew ngir lan ngir mbokk mi fi ba Dakar fa tabarakallah ken desul ñu and ak soxna yele fa tabarakallah ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla katanal leen guddi gi yalla nañu yag diko tewé yalla nañu yalla katanal ñu passé ko jamm ken baña am tolof yalla nañu yag diko tewé mu and ak tal ak wergu yaram ak man su ko defé ma leen di santat mbokk mi ma leen di santat ci taxaway bi nga xamné taxaw ngeen ko yalla yalla barkel seen liggéey allahumma salli ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim su ko defé ma jël kaddu bi jottul liko mbokk yi ngeen bal ñu wax شكرا لك السيد الكريم السيد أستاذ جوف بهذه الكلمة الطيبة ونوجه الكلمة للشيخ أستاذ سك إمام يأتي من بلاد دكار ويمثل دالي سك لك الكلمة يا أخي واو نيغي نويو مbolo bi kenn ku ci nek ñu ngi lay jox sa waccu way ñu ngi ziaré ñi ñu andal ñepp ñi fi fekk waye suñu buntu lañuy ñëk nuyu soga dugg ci dëkk bi ndax dëkk bo ci dugg da ngay fëgg ki nga xamne moy sa buntu taatul bi yuti bi ak wal dogal na suñu buntu ci dëkk bi Ousseynou Ndion la waye suñu kilifa ci dëkk bi Serigne Atou Mane la nga xamne suñu ciofel ci mom kenn xamul tollu wayam nga xamne mom ci jëm bopam bayo nañu mago nañu nangu na nek suñu kilifa ñu naw ko ci lolu and ci ak mom lolu moy waral sa su nek ak bu jot ñom ñu bolinu ci ñuy parrainé ci dëkk bi ñu contane ci lolu nak di ñaanal dëkk bi di ñaanal njabotu dëkk bi ah niko Serigne Alsane waxe rek moy dëgg ndax mbir la bo xamne Ousseynou wax nako bañ koy dor yombul won way yalla dogal ci bax ci mbaxam ba premier edition bi jall deuxième bi ba ñu ngi ci troisième bi yalla yi ci teggu yépp yombé ni ndax dëkk bi ku ne xamna ne bu fekk ci walu bot limu bot bari na ndax khalifa bi fi nekkon khalifa safen la won wati wawon sampon ko fi inshallah mu doxalon mission banimu wuyu je boromam
yalla yalla yok leram tass ci barkem ah contane nañu bu baakha baakha ba ndax bañja damay faral di wax ne bokk na ci sama dekk ndax bokk na ci dekk yo xamne dama ko ñëmé lool bari fi tank nak lool itam ndax li tax ma bari fi tank ñu ngi ko jël ci suñuy wajur ci suñuy mam nga xamne suñuy mam ñi nga xamne ño fi daan ñew ci suñu mam sek ngomak nga xamne ñom ci seen jëmu bop bok nañ ci ñu dolel li ndax dañu jégué won goor gi jégué ko lool di dem ba suma bayyi bi nga xamne moy Ibrahima sek Imam Ibrahima sek nek ci dekk bi nek loxo ndey joru goor gi ndax njabot gi fi nek tay dom lañ ci Imam Ibrahima sek ndax sa yuma tege tank fi dañ ma nan waaw ana suñu bayyi kon ñom samay mak lañu atuman Imam Atuman Serigne Atuman ñom sumay doomu bay lañ sumay mak lañu way samay serigne lañu bu na xolé ci walu sereer ah ñaanal nañ ñi ñu andal ñom ñep gis nañ leen sa yu ñu joggé fabu yeen ngeen top ci ñun yombul ah ni ngeen ñu bayé xel nak niko raw lañ leen bayé xel Serigne Abbas Sow moy suma xarit joge ba Guedjoy Imam Alassane joge ba Dugar Imam Moussa joge ba Dugar Imam Tiandou joge ba Landou Imam Mbaye Jonne Imam Mbaye Ndion ñom ñep ñi joge Dies ñi joge Buxu ñu ngi leen di ñaanal Yalla Yalla mi nga xamne mom momay fay Yalla ni Yalla fayal bopam ndax mbir la mo xamne gis nañ ci suñu bop bu baaxa ba and ci ak ñom suma mak gana suma xarit elas ak suma xarit ñom zal sek buñu limé dañuy joom Imam Moussa Samba Imam Malik Ndion gis nañ seen taxaway bañja dekkul l'islam la kenn mënul wax l'islam te do wax bañja ndax Serigne Mansour nga xamné mo nekkon tiwawan ku ñëmé won dekk bi waye ku ñëmé won goor gi la goor gi nga xamné mo sos li tay ba lepp di fi juddu soso ci ziar ga ba wacc ci gamu ah kon dekk bi dekk diine la dekk l'islam la ñom ci lañ nampatal ndaw dekk bi ñom ñep ba kenn ku ci nek nour ci ba nukki ci kon gis nañ ko bu baaxa baaxa baax ah yal na yalla matali lepp wax suñu borom rek moy matali jam da fay jëm rek ñu ngi ñaan suñu borom mo matali li nga xamne mom la wa bañu sos fi bo xolé fan yu new ci gannaaw bu ma téwér ci la yem ñew na fi ci walu conférence ma bokkon ci parrain dekkuma dag man kenn dekkuma safen man kenn way lolu yek la wuluré la bi nga xamné mo dox sama digënté ak wa bañja ba at bu nek ñu bolé ma ci ñuy parrain lolu nek lu yo xamné dafa yomb Imam Ousseynou ñu ngi contane ci yow bu baax di contane ci khalifa bi di contane ci chef de village bi di contane ci wa banji ñep ndax mbir la mo xamne mbir mu yombul la bu la koy nit di defal ah li la war moy nga gëreem leen sante leen ñaanal leen lepp lu ñu ñaan rek doyut lepp lu ñu ñaan ci dekk bi doyut ndax suñu njabot ñu ngi dox ci dekk bi samay rak ñu ngi fi samay jarbat ñu ngi fi sumay mam ñu ngi fi kon ludul dara man fi la bok waye bes bi nga xamne mo ñu fi indi ma di la wax ne bes buma respecté la bes buma naw la waye bes buma yakamti la ba sa yuy jup rek damay melni ku andu la sama sago ndax banja mako jaral lool la gis ci ñom ah nit ki nak bo xamul ni ngi koy def nam la defa tax Serigne Atuman amna bëtt bu may xolé bëtt bobu délo nak bu mat sét ndax manuma waye xébuma su ko neexon mu né ap ndaw buy dem rek la waye xol lool yépp lu ñëw mo né Ousseynou ndax daal yëk na boole leen ko ci ndax ma taxaw fi ci banja né man doomu banja la makoy wax Ousseynou fekk na lepp lu wa banja te ben samay loxo mu ngi ci fukk ma boole sa mbokk ñame ko lol nak te limay wax
ragalumako te gem na ko itam te xamna li tax ma wax ko xam xamama ñor te lima gis ci goor gi nit man na dolle ku ci mom doyna ma ci walu wu nek gamu gi yalla nango tambali ci bismillah agale ko ci alhamdulillah rabbil alamin yalla man nako am nako ndax dekk bi de li fi nek ci borom xam xam ken xamunu ñu tollu ken ku ci nek la nga bot ken xamut nu mu tollu ci dekk bi te ken waraluko ludul sunu mam sunu serign sunu khalifa serign babakar ndion nga xamne mo fi nekkalon watti wawan mu tek ko fi ci walu safen muy doxal bir di doxal biti lolou gis nañ ko jëlone sama papa tek ko ci wetam def ko loxo ndey joram waxuma loxo ca mañ de def ko loxo ndey joram lo may wax nak magu dekk bi xam nañ ko Ousseynou xam nga ko donc lolou bakku wuñ ko way dañ koy wax rek ndax dañ ko wara wax kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax di leen ziyara kenn ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wacc way yalla bu mu doon suñu mujjentel ndaje yalla nañ fi yag di tew di tew di tew di tew ba ñu magge ci barki yoonte bi sallallahu alaihi wasallam jerejeuf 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 imam sek wala khitamuhu miskun xamna ni ñaan rek mo dess comme tante yi ngi len xaar fofu ñaan len rek ñu tej ko ci ñaan vision africaine ñewon tata gën len barkelu ci guddi bi sante ko nak sunu xarit Ousseynou John imam al-hasan diouf yow ya ubi waxtaan bi xamna ni ma kenn ci yeen rek tej ci sun digel yi أي لنا هذا اليوم وهذه الليلة عواما عديدة ربنا في إذا وشرب وكرم يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين آمين اللهم ربنا وفقنا إلى قضاء هذا التعظيم عواما عديدة آمين آمين ونحن مع يمن ويسر وخير وبركة آمين وارفع اسم بنجة وارفع اسم بنجة إلى رفعة العلا آمين وارفع درجات بنجة آمين اللهم ربنا ارفع شبان بنجة وافتح لهم مفاتيح الخيرات وارزقهم من حيث يحتسبون ومن حيث لا يحتسبون وأدم فيهم الأمن والسلام والاستقرار بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم ولا آله حق ذي المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Ani yalla no. Ani yalla.